المقامة الثانية والأربعون النجرانية مقام نين فكو أجنار حكى نتلنا الحارث بن همام قال وعنا نين ترى متصنيكنا بي أجمن ترى مت الرمي ميسان رما رابي دي واخ ترامت به كذا وكذا ولا تراما بده مذكر تراما به السفر توكي سانيكونا اك موم موي ماغي توكي دم فنه ترامت سانيكونا بي اك مان مرا من نوا وي ساني تقلقو النوا موي البعد سوري التشتت التقلقو ومسار الهوى اك دمو كايو بانيخ مانو شوب دم دك سانغام ريك توپ سا بانيخ جوك دم فا مساري موي جمع مسرا يعني المذهب دمو واي توكي دال اك تاخليكو دم يوبو نما فوني تي ادونا الى ان سيرتو با مجونا ابن كل تربه di domi bepp souf souf sunne manes na ma fa askane ndax ma nga fay dem wa aqa kull ghurba tay mbokum bepp doondem fune rek ma nga fay dem nek fa abu gharib illa anni ludul ne man lam akun nekuma won aqta'u di dok wadiyan aw qur wala ashhadu duma tewe nadiyan am penci illa liqtibasil adabi lulul ngir jumlu xam xamu adab iqtibas min al qabas bi qabas min an nar qabas moy jumu safara safara soy tak qabas dañ koy jëfëndiko ci quran yi li ngay jam moy qabis bi wala miqbas miqbas moy pres bi nga xamne fi ngay jam sa sarcer bi mu jox la safara moy quran bi li nga xamne mom nga ci jam nak bu de sarcer bi moy shahana bi waye man nga ko tudde qabis fam koy jam mu jele fa lolou moy miqbas ba xam nga wala dawuma dem manam bab bi nak mo ngi iftaala muy iqtabasa mazhar bay nek ni muy iqtibasul adab dawuma dog ben khur wala may dem ci ben pench annadi moy pench wadi nadi ay ismu manqus la ismu manqus bogo nasabe fatha gi day feñ bu don mahallu raf wala jar nak dang koy natte ci kaw yaagi dong al musli bay aji mislulo anil ashjani walis njaqareya ilmul adab mi nga xamne bo ca nekke da ngay fatte say jafé jafé fatte say njaqare do do ko tal al mu'li kay aji sheral di yekati qimatal insan valeur nit ki amona ay jamono udabaawi dañ dan yekati ko di am alal ju bari di jage bur yi rawat na shu'arawi am waccu way bu kawé motax mo ne al mu'li qimatal insan hatta 'urifat baqamef li ñel ma hadhihi shinshinatu bile jikko ñepp xam nañ ma ci bëgg adab ak man ko sakku ji fune shinshinatu moy la nga jangon ca masal ba shinshinatun a'rifuha min a'zama nga xamne li dal luñu xam la ki li lañ ko xamé wa tanaqalatha tu'lante ko al alsinatu lamen ya anni jele ci man ñepp nga may waxtane sama bëgg adab ak sama nango tukki tukki sore ngir sakku wasarat mujju a'laqa digna aju bi ci man min al hawa ci ciofel nam ajo won bi bani udra ciofel nam ajo won ci wa banu udra sopu adab aju na ci man aju gu gëna tar goga banu udra ak gir la ci yaman ciofel da len bëgg dara da len di jara lu ne ci aduna oda baawi wax nañ ñom lu bari mom nga jangon sax ci burda ba muy wax ne
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي في الهوى العذري شوف القرآن يقول لك بنو عذر الله والشجاعة أك أجن جنبار بآل أبي صفرة آل أبو صفرة أبو صفرة موي ظالم ابن سراق دفسيو تين جنبار مومك أي جبوتم كني وا المهلب ابن أبي صفرة تين يوم لبوك كسيو لتين جنبار تأي قريو أم صلو واو نيون نين جنبار أجو تين يوم شوفيل جيني منام صبو أدب جيني أجو تين من موغنا تار فلما ألقيت بما سنة فلما ألقيت بما سنة الجيران بوميا بالنجران بيغا خامن سننا سماك دوخ تي النجران باتو الجيران موي نجل بينو دوخ گلم گي واو گلم گي بوكو دون رندي wala boko don loj fi ngay jam jumtu kay loj bi boko don rendi fi ngay tek paga bi digeenti bobu manam fi commencé dokku yi fofu lañu tuddé aljiran gelem go xamné dafa gor talal ak doxam te talal ak doxam terku ci suuf lu lañu wax né alqa alba'iru jiranahu gelem gi talal na ak doxam bu boba dokku gi day melni ak bum guñ lal motax kon fala ma alqaitu bi nga xamé né sannina aljirana sama bumi dok wala sama dok bin najran ci najran xam nga gelem bu defé non ci barab day wone ne mom dalna saxna fi man na fa yag buma defé lol kon kinaya la ci saxna najran rek fala ma alqaitul jirana bin najran wastafaytu matanna biha cha najran alqullana qarid ya alqullan jamu taksir la ci alqillu qillu moy xarit bo xamne da ngay na depo ay jikko wal jirana ak dekk ndoye jamu taksir momit ci al jar bi nga xamene tan na sama ay xarit tan sama ay dekk ndo taqistu japuna taqiza wala ittaqaza ñoo bokku lañu fere donte ziyadatul mabna ziyadatun lil ma'na fi'lu bi wala bat bi sa buñ ca yoké yenen xarf rek ma'na ma day gëna deugër kon ittaqadha mo gëna fa war taqidha istaa ak istataa istaa mo gëna fa war dañu ko lan ta lam tastati' wala lam tastati' yeb dang koy jang ca suratul kahf taqisu jappuna andiyataha ay pencham andiya moy jam'u nadi fal yad'u nadiya am pencham andiyataha ay pencham bama len jappe mu'tamari ñuy sama dundalu kay muy sama barab amro kay muy barab yu may dundal sama garam place wa mawsima fukahati di garam place sama mborante wa samari ak sama ngom lan mawsim dañ koy jëfëndiko zamanan wa makanan barab bu ñi dajé ñu wax mawsimu nangam barab ba ci lañu dajé lola wala jamono jo xam dañ jey def nangam ñu né mawsimu nangam jamono ñi tollu moy mawsimul hisab jamono yu goop ndax dugub bi ñor nañ mbokk yi ñor nañ gerte yi ñor nañ muy mawsimul hisab ba xamene neena jappuna penc yoy nak muy mu'tamari wa mawsima fukahati wa samari ak sama ngom lan xam nga ko moy waxtan guddii fa kuntu nekkon na ata'ahaduha din nemme ko barab ya penc ya sabaha masaa li fi nekkon moy sabahan wa masaan suba ngon wala fi sabahi wal masaa waye nak baat bi dañ koy soxlo diko jëfëndiko lu bari tax ñu tarkib ko arab di wax layla nahara guddeek beccëk wala sabaha masaa li doon ci tan nak moy sabahan wa masaan laylan wa naharan wa azharu may feñ di gis fiha alamat lo xamne sarra beglona wa ak lo xamne wama saa naqralna difa gis lu ma neex difa gis lu ma neexul comme barab boy yag dem rek ko yag jeuflanté rek man nga gis mom lula neex man nga gis mom safan mo la di pété mbiri boudé ay ndariñ mo upp nga jël té muñ loré bu loré uppé mo na wara baye bu loré ay ndariñ yéma yit nga sét sa bop rek boudé ndariñ jaral na la muñ loré bismillah bu lako jarulut nga baye gis nga alcorane sa bi mi haramal sangra do wax né xam xam rok maysir yoyu
amna ay njariñ waye amna bakar waye comme bakar bepp nak han yalla haramal len qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima lul qa'id bu am solo ci dundu bi fa bayna ma ana digante ba nga xamé né man fi nadin mangi ci am penci ismu manqus xam nga ko bu doone nakira da ngay xataf yaaga tanwin la ko ndiek nadin fi ma'al raf'i wa fi ma'al jar bu don mahallu nasbi nak nga ne nadi yan yaaga delusi fataga fenci ko waye bu don ma'rifa la am alif ak lam wala mudaf da nga an nadi fi ma'al raf'i wa fi ma'al jar bude mahallu nasbi nak fataga man fenci an nadi ya bu dafon kadhalika nadihi fi ma'al raf'i jar lo ngi wax bu don mahallu nasbi nga ne nadi ya hu fi nadin mangi ci am lan pench am pench pench mo xamne mahshudin luñu dajale aw nit la di ñang fay boonte wa mahfilin ak dajé way bo xamne mashhudin buñu téwé la id ci mbettel jassama sukuna la leena fi ñun himmun appa alayhi nek na ci kawam hidmun yere yu rap himmun moy pa bo xamne magna mënatul dara sol yere yu rap ñew dal li suku himmun appa bo magé alay hidmun yere yu rap fa hayya munayyu tahiyata maliq maliqin nayok aji njamasle maliq wala al malaq moy jef ji moy nit ki di sopu sopu lu te sopu di bëgg bëgg lu te bëggut di gëm gëm lu te gëmut ngir xeyna amna lu soxla rek bëgg fa soxlam di feñal lu nekkul ci mom bi lisanin ci lamagn wo xamne daliqin lamagn wu ñaw wu fatah suma qal top mu wax suma kashara top musin an anyabihi walis banyam ya as-sufri yadi way gal bagn yu son ya wa anshada musadda mulghizan di aji tahfi dhufri ti wah anyab moy ay sel xam nga bagn ay xaj la amna ay nawajiz am ay anyab am awarid la borom bana don wax tajlu awarida fi zalmin idha ibtasamat ka annaha munhalun birrahi ma'lulu munew marhu bi shaba barina kun ragal ñawk namin ko xamne adi magala di yok wama yaratu sam du farlum lek wala yashrab du nan yura def na gis ko fil ashri ci fuk fan yi ñeek ci wëru tabaski duna nahri walis bisul lajba fasma degal wasfo melokanam wajab ta nga yemu lol moy tiawé lolou ñu ragal ak ñoka muy mag moy aw wex ta du lek du nan yura def na gis ko fil ashri ci fukki baram duna nahri walis potax potax du sahwe fasma wasfo wajab kon benen tiawé non summa taghazara top murok mo xole ciatu batam taghazara al-ifrit kam rogu njoma hifrun mom lañi balaxal teggugo fi'litun muy ifritun wa anshada musaddamul ghizan di aji tah fi taqatil kibrit ci branu almat almat xam nga ko bant bi kibri nak ci tosan mom moy mbellama nga xamne ci lañuy liggey ba mu nek almet boko sey mu tak mom lay waxne wama mahquratun ana lan moy luñuy xeb lu xebula mom almet tudna defna jegal ko buñ ko soxla wa tuxa defna sorel ko buñ ko soxlawul waye wama minha dedd nek mom budun taxal te lu am solo la ken munu ko ñak mo ni jox safara idha fakarta bo khalaté la ra'sani mushtabihani amna ñaari bop yi ndiro brain yi jamono yi ñëkke ñaari walu yëpp moy am pusan bi boko sé mu tak la ra'sani mushtabihani jiddan waye wa kullun minhumā bu mu ñaari walu deddun safan la non la li akhi ñen bokam ndax bu ca lakal kale bokuma salamu alaykum.
mune mbir la mo xamne tu'adhabu def nako mbugal lakko inhuma dem ñaari bop ya qudiba ri'if na len moy bu ci passane bu nekk buñ amul lol nak du amatu njarim watul qa def na neenal ko idha alima buñ ñake al qidaba ri'u la tu'ab def ko konté mu ñewat summa taqammata top mu mer taqammutal qarmi kemmeru kuyla kemmeru kuyba wa anshada musaddam al-ghazan da jahfi halab al-karmi ki ratitu rasin buñ ko raté buñ genné men mi moy nek sangra waye sangara so su sabu soppi ko ba nek xallu dana gar day dal di nek lu lab lu dagan mo tax ni ma sheyun lan moy dara lo xamne idha fasada bu yaqo dagan na fasa da dagan na fasu da tahawala sopeku ghayyuhu ak bewam rashadan di njub wayn huwa ndem mom raqa yemina aw safan bu baax ay melokanam yeme asara mu jeex ashara aw hay ndax ko ganan dagay mande haytu bra fu feñe bu yaqo nak ci lay dora baax zakiyul arq adi sel ciosan la waliduhu wayjuram wa parce que rasan lu dagan la lu baax lu am jarign la waye dom di mu jur muy sangra nak baaxul motax mané wayjuram dafa baax lol walakin waye bi sa banna ma walada lamu jur motax ben yahud bi nan sangra masna gane ji ben julit ben borom xam xam bo xamne hakim wala julit ba ko gane nena yahud ba jox ko rasan mu lek ayna lu baax la yahud ba xelel ko sangara muné ko duko nan ndax li dafa haram islam nangugo yahud bi ne ko yendal sen julit yen julit ni sen dina bi ak ay tanaqudam naka ngay lekke rasin bi ne do nan sangar ci te woornal ne sangar ci rasin bi la bayiko nun day je baax dom ji baaxul julit ba jox ko misal mu jégué ne ko sa soxna ci da nga sey ak mom waye dom ji mu jur do sey ak mom lutax mu dagan ci yow nga sey ak sa soxna ci te lim jur muy dom ji daganul ci yow ka balik rek rena be sangar fa buhita alladhi kafar summa atadada top mu bokk ci peregam asa tasiyare yatu dohga yado muy yor buy tukki dem an shada musaddamul ghazan daji tax fi tayar tayar moy ab nat ab pese wo kay ab balance waaw legi mi ngi jaral ay bagasam di len wonne bi moy mujjuba ma ngi dem legi tayar dafa xawon ron dañ koy liggey mu melni am picc ci lañuy pese wurus mune wadi tayshatin barina borom ak toy shiqho genna walam ga mailun aji jengla wayo ma abo aybalut ko haqrun ben aji khalu bihima ci lutax wet ge jeng gi jengul lol ken aybalu ko ci ndax non la wara mel mana def ligeyen pese o kay bi ñaare borom bitik bi da koy tek ci ko comptoir bi mo ra yura def na gis ko awran ba faw fawqa aliya ci ko tabali boutique bi aliya moy li boutique bi di tim non ci tegen bagage kama yaqtali toujours mi ngi kawé ne ci kaw fofu kama yaqtali comme namuy kawé al malikul adil bur bu mandu tafawa yemo la day fa mom al hasad dot wonu daru ak wurus loko tegal rek mu pétal la néra nangam la wama sawi tawrta yemo al haqq wal batil wa a'jabu awsafi la gëna yemi ci melo mom in nadarta bo xolé kama yanzuru comme namuy xolé al kayyisu aji ñawja al fadil kayji gën la gëna yéme ci mom moy taradul qusumi gëremanté koy xloé bi ci maagan ma jatté buñ wéranté li kilo la wala libar la wala ñaari kilo la buñ démé mom buñ pécé lu mu wax rek loolu ñëpp di d'accord té mom gënal ak dafa jéng waxalar bo té mbir mom xamnañ ando maayu ay jéng la té bu até ñu gërem loolu moy chaawé gañu li xalat fa dhallat yandu al afkaru khalat ya fa dhallat yendo al afkaru khalat tahimu di gelem fi awdiyati al awhami ti quri def defeyi al awham way jamu al wahm lunenu khalat watajulu ni wandelu jawalan al mustaham jawalan al mustaham ni wandelu kem
wëndelu al mustaha moy ko tek ngeex ko xamne dafa gëlem di dem xamul fu mu jëm fa ko xamne dafa sop ba ab xalam di bëgga dem nekatu fi ila an talaba yaga al amru dirba wa hashasa ping lar nañi al kamadu njaqare falamma raahum bam len gise yaznuduna ñay koccel ay doji be waye wala nara def sawara wala sana der leer wa yaqbuna ñay passé an nara becc bu yobil munata mebedia qala ya qawmi ila ma bakan tanzurun wa ila ma bakan tanzurun ngeen di muñandiku ila ma bakan tanzurun ngeen di xol di setantal ngeen di xol waxta ma bakan tanzurun la defi muñal len alam yaani qana dafa jotut lakum ñel len istiraadul khabi ngeen sa ko gennelu nabuli aw wala bok ngeen nangul lot ngeen istislamul ghabi nango womatuk ku dofe woné ngeen nangul yeen ay dof ngeen limal len taxmul len ci xam dara faqalu la ñune ko tallahi laqad a'wasta indi ngalu jafé laqad a'wasta jafel nga atayta bil awis wa nasata sampu nga asharaka fir fa qanasta ngrebu bu def rebu la tahajjok mom japp nga ñu nangu nañ fatahakam atel kayfa shita lula num la sobe waal lo beug rek ñu defal lako ngir nga tekkel ñu jaxay wa huz laqal al ghunma manga wasita ak daraja dang fi jile dara ta dañ la yem fa farada mu dogal an kulli mu'amman wulis lepp luñ gumbal fardan ab cer mu ne ben ci abuna nangam ngeen ma jefay tana tew nak legi wasta'la so musa ko jago minhum tukek ñom naddan muy lu tew ituni bihi astalifu li nafsi wasta'lasahu minhum nadda summa fata'a tuqmuhu bi alaqfala qombu ya jamu qufl mu ubi qombu moy mu leral chaay wa wasama mu mandargal al a'fala baba yuñ defalul mandargal al a'fal moy daaba yi nga xamne ken deful len ben mandar bu ñu xamé mu dina mandargal yépp man lepp la leral wa hawala musa ko li jufala cial mu bëgg daw dem waya fa talaqa aju bihi ci mom midrahul qawmi kilifa ak nitña wa qala lahu mun ko la lubsata det leunt baadal yomi bala nga dem ke dag ñu xam dag ñu wax yoy kan kon fastantib askanul wa'al sa askan qabla al intiraq ñeek boy wa habha jappel wax gi ñi wax yaay kan sa askan nang ko jappé muy mutaata talaq yobul fasé yal qur'an diglé bu ngeen fasé digeen fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sara'an jamila yow bala ñoo fasé dem dal mutaa yobul bi ñi jox moy nga xamal yaay kan fa atraq musagga hatta qulna ba wax nañ né murib aji sik sak lolal suma na sharatop musadda wa damta miro mo xaj mujib aji wuyila musadda andak magay joy summa qala top mu wax mune ya budural mahafili yen weri dajje yi yen weri mbolo yi yen ni nga xamne fu mbolo dajje senu leray day tax ngeen melni ay wer ragne ko lol budur moy jam'u badru badru moy wer wiler nagn tollu ci fukki guddi ak ñett ñent juroom mat xam nga wer bi buy doora feñ namuy sewé ak namuy manké ak lèr lolu moy al hilal bu démé bay mat lèr nagn nak moy al badru bu commencé wagné ko jëm ci dé di al mihaq wa al qamar nak qamar mom ismul jinsi bi la moy xeyete wer yeb ya budur al mahafil yen weru dajje yi wa buhur an nawafil tay geedi maye buhur moy jamu baaru xam nga ko an nawafil batay moy jamu nafila ndolam def li nga wara def ba nopi doli ca dara def ju bax je nga def julli say farta ba mbat ngay julli wat julli yo xam du farata lol nafila la naka nonu sa alal bo ci genee azaka dila war lo ci duawat ngir yalla lolou nafila la ko wor sa weru kor wala am nga borok kafara wala borbo wara fay bu mate yenen bes yi ngay wor yeb ay nafila la
nafila moy def ju bax ji mat nga doli ca dara waye arab day wax an nafila jublu ca al atiyah kom fi moy may an nawafil bi ma'na al ataya qad bayyana lerna bayyana fi dafa yor ma'na ban rek as-subhu subagi li dhi 'aynayn ñeel borom ñaari bet ku am ñaari bet dal bet setna bo xole xamne bet setna lolu masal la min amsalil arab bu la ne ay fere ko qad bayyana leralna as-subhu subagi li dhi 'aynayn ñeel borom ñaari bet ngir mi lerna nañi lim leen bëgg wax rek moy bu ngeen ma xole xamne ku sonu ku yeyon dimbal la wanaba wutuna al'ayanu jakarlo manaba adlayni wutu way ñaar ñu mandu nga ku saal dara ku wax dara rawat na cipp atté dañ la wara laaj sédé sédé nak l'islam da cey tamu ci buntu yu bare bare ñaar ñu mandu legi nak wolof day wax né wéddi gis bokku ca wala yunabbi'uka mislu qabir wanaba al'ayanu manaba adlayni manam buma ñewon na len dama ñak wala ma yonne wala ma bind na len dama bëgg ngeen dimbali ma ndax dama yoon dimbal bu len neexay laaj ma sédé ma wara indi ñaar yu maandu waye ñewna ba ngeen jakarlo ko man gis ma doyna wëliss ñaar ñu maandu fama da tarawna ana lan ngeen xalaat fi ma ci li nga xamne tarawna da ngeen ko gis luy seen xalaat ci li ngeen gis atuhsinuna ndax da ngeen rafetal al'auna ndimbal am tan awna wala da ngeen di sori na a moy sori na yan a dana sori am tan awna if ba nga xamene tudauna def na len wo ma ngi len di wo ci ndimbal ndax da ngeen di rafetal dimbalé wala da ngeen di sori fa qalu ñu ne ko tallahi billahi wallahi tallahi ñi gën ci yalla ne yow dal la qad ghista merlo nga laqad ghifta merlonga warumta sakunga antun beta nga ballal genne am ndox waye fa ghitta nga ñissal doxma daf melni ku don gassap ten wara ben genne am ndox waye la don genn ke neew mu far ñissal ko yow lol nga def fanashadhum yeban len allah nashadhum Allah moy mul sakut ñom laaj leen seen digënté yalla ay saalahum billah amma dha ana ci lan saddahum la leen deddulé hatta stawjaba ba yeyona raddahum seenuk dello mul laaj leen seen digg ak yalla ana lan la def bañ tonto ko ni bëgg ko dello ni fa qalu ñu ne ko yow da nga yaq suñu waxtaan kunna nekkon nañ natana balu di fetante bil alghas si ci tay al alghas moy jamu al lu'z lu'z moy al mu'amma min al kalam wax jo xam dafa am lo lem lo nebb ci bir xamne borom xel mo koy meuna xam dañ don tiaxante melni kuy sanenti fet kama yutanadalu kom ni ñuy fetante yawmal birazi besub lewto besub xare bes bo xamne jambar ya ngi lewto di xex nga ñow di ñu ëndil yeneen wax bañ ko tonto li mu ne fama tamalaka teewul bopam an shahasa ci mu taqale minal manduli ci kuñu fetaka wa alhaqa mu yegal hadha alfadla ngene li bin namatil fudul ci façon ay neem tiaxan mu ayibal ñu dal nañu yeen dal yaakaaroon na ne ci lu am solo ngeen nek waye ay tiaante yu ñak solo yoyu li nga xamne ñun ngeene lañ ko jappé mom mu jappé ko ay fudul fudul moy jamu fadlu fadlu moy jamu fudul waye nak buñ ko jamu moy lu waxdu amul ndariñ wala jefdu amul ndariñ dañuy wax ne ki ab fuduliyula fuduliyu moy ku kuy duggu ci lu yonam nekul kuy def luñ ko def lol kuy wax luñ ko wax lol jeuf ba nopi ñu la li nga def de baxna waye ko la ko sant ko la ko jeuflo lu maddi watndiko la ku mel non moy ab fuduliyu mu yegal suñu gene li bi namatil fudul fa lasanathu lor ko ak lamign
فلسنته لسن القوم وي فصاح نتنيا اللسن خمغو اللسن موي نيت ньо خامني سين لامن دا فا سيت دا ньо مانا واخ ньо ньо كو قص قص با لور كو سين لامن فلسنته لسان غير لامن هم دغ فعل جانغلو ملني تي لامي دو فعل لسنه موي لور نكو اك لامن لسن القوم وي فصاح نتنيا ووقذوه ñu jam ko bi asinnati lawmi ci ñaw kay yedd sinan ngay jam asinna wa aqdhamukuma fa huwa mom yatanassalu di seppeku min hafwati ci pakassalo momit mu commencé bëgg dabatal di jema genn ci ñoom tem la melni deggu ko jamon mu bëkk ko dindi wa yatanaddamu muy reccu على فوهته توعمجا وهم واي نيوم نيت نيا مدبونا واي تقولن اضب على الشيء موي لازمه تقونك موم وهم مدبونا واي تقولن على مؤاقضته تي جابانتك موم وملبونا واي ويولن داعي منابذته اجي ووتي سننتي اك موم aw nabada moy sanina munabada moy nit ki dang ko sanni bayiko momit mu sanni la bayi ila am qala lahum bamnalen ya qawmi en nit ni innal ihtimala naka mun ihtimalul adha moy nit kulay lor nga yano lor ya mun ko fere ko mun rek moy maana bi innal ihtimala naka mun min karami tab'i mi bok ci teddu jikko fa'addu jegilen anil ladhi walis lakki wal qad'i ak sagayi wax yu ñaw yi ladhu moy lak wax yu metti ngeen may wax ba melni safar fi lak ak qad'u moy qaftay bayilen ko summa halumma top kaylen ñewlen ila an nulghizati ñu tax wa nu hakima ñu atilo al mubarriza ajira kaylen ñu tax ante set kan mo rawti ñun naw manam al-lu'd al-alghas moy uhdiya uhdiya batay moy aw tax nga jamu ko ahaji fa sakana dal and zalik bim len waxe li nak fa sakana dal tawaqquduhum senu tak wan halat fecce ko huqaduhum seni pas pas huqad moy jamu uqda العقدة مي بس بس نجمع العقد ومن شر النفاثات في العقد أيو نيغا قمنا نوي فس دي تفل دي فس دي تفل دي فس منام نيين جبر نملا القرآن دي مسلو دي ديجل أغ مسلوم وانحلت عقدهم ورضو نيغرم بما تلنا قمنا الشرط شرط لنقو عليهم تنوم ولهم أغ نيلن دي مولن قارل نيو دا كورجة waqtarahu nu proposer an yakuna timu nek awalhum manam na commencer na ndike fa am saka mu japp raisa ma dirub lo xamne yuhqadu defna fas shishun waraw dal dalu ciraawi waraw wi ne ci kaw tank bi xamne moy tiese tank bi ci dalu wi lol moy shishun aw yushaddu wala defna tak nashun ak nu'ru nu'ru xam nga ko moy li ngi takke teggi ci fasu yi jaarale ko ci tegg tanku kanam yi takko ko bam deugar budé af sharat la wala leglé buñuy war fasu tegal defal ko laltay takko ko kafalika do nañ soxlo won nesxu muy nuru ak bum la suma qala top muné isma'u degg len waqitum yalna fegalef len attaysha toy attaysh dañ koy féré ak toy moy way xel mu wayof ko xamné bu méré rek jëf naga sa non lo xamné bu paré dana ko récc wala mu wax ko wala bu bëggé mbégg mo op sax wala luko gar rek def loko lu jaadul wala mu wax loko lu jaadul ku mel non moy taish mune yalna yalla fegal len ataish wa mulitum yalna qewalef len al aish dundu وان شد مصدم ملغزا دي اجي تح في مروحه القيش
ci ventilateur mboya al qaysh moy mboya merwaa ismu alala mif'alatun ar rih gi fi ngalaw mo deug mif'alatun moy merwaahatun moy rih ngoy jamu riyah wala arwah merwaahatun moy jumtukay bi nga xamne moy xat ci ngalaw li moy upp di sedal mom lay taxay ci bayidi bo waxe rek da nga xamne ab ventilateur lay wax waye nak fa jamono tolon ni ventilateur melone bokul ak yi nga xam tay xawna ñoo wuté lu bari fa qumtu wa qultu nana ma jog wax li uqsimu bil baytil atiq dhil huram wa at-ta'ifin al-aakifin fil haram إنك نعم من إليه يحتكم وقير قاد في الأعاريب حكم من أقسم ما نجن أقسم ما نجن أقسم يقسم مو يقسم قسم اسم مصدر لا اسم مصدر التي أقسم بدون فحل نجم يقسم taqsim moy lan sedele qassama sedelena aqsama gagnna la uqsimu bi hadha al balad uqsimu ma yagn bil bayti ti neeg bi al atiq bayaji pire bu yag lol al baytul atiq yaani al ka'ba woron nit de ka'ba yi al atiq li'annahu awwal baytin wudi'a lin nas kama fi al qur'an al karim moy neeg bi ñeek sampu ci suuf nga am dañ ko sampu ngir jaamu yalla amna ñu ne mo waral ñu de ko al atiq amna ñu ne deret liko waral moy ca jamono yoonte yalla nox ca tufan ma mbënd mi fi lako bawon labalut ko li annahu u'tiqa min al gharq u'tiqa min al gharq fi tufan ñu tudde ko al baytul atiq وقيل امن ني لعتقه من الجبابره بوري كاتوري تون كاتي يالا سامونا كابغي با نيم في ياغي واي با ليغي رك ميغي في اك دي تون كاتي دي ري ري لي ني بري بري لي ني امام دول كين جليي غوكو في واو لوتا ناك ني ني لي انو اعتق من الغرق في الطوفان te jamono yonent yalla nox ku ne xamna ne mo jitu yonent yalla ibrahim mi ñu bari japp ne mo tabax kaaba gi mo ismaeil wa id yarfa'u ibrahim alqawa'id min albayt wa ismaeil rabbana taqabbal minna waye deret ibrahim ak ismaeil alayhim assalam duñu ñeek tabax kaaba gi ñom dañ ko bessal dañ ñewon ci qawa'id ya diko yekati wat diko tabaxat waye ni ñeuk tabax kaaba di ko suuf moy malaaka yi moy awwalu baytin wudi'a lin nas niko alquran waxe inna awwala baytin wudi'a lin nas lalladhi bi bakkata may geñ bil baytil atiq wala dañ koy natlal mudaf mun hadaf yaani uqsimu bi rabbil baytil atiq may geñ ci yalla برام البيت العتيق وليعبدوا رب هذا البيت ندعتي يالا لا نوي گن دونتي اودا باوي تي سين واين دا نوي گن تي لو نه تا جوبلو ون تي قسم دغ دغ وايي تعجب اك ييمو لن تي جوب ريك بودول لول ناك دنجوي ناتليل ربي ريك لا بو سيري وون تي حمزيه اقسمت بالقمر المنشق lol qasamu ta'ajjub la du qasam deug deug yemu rek ci kemtan gogo muy xaru werwe walla bu de ne nga gën deug deug la ñu ta'wil ko aqsamtu bi rabbil qamar al munshaq ah comme ti yalla rek lañu gën mudaf sa bu ragne ko sa buñ ko mëne xamte tudduñ ko xasaf ko dagan na comme niñ ko jangé ci alfiya ibn malik kon uqsimtu bil baytil atiq dhil huram bay borom warma al huram moy jam'u al hurmatu
والطائفين أقوي وريه برام جام نفايدم دي ور العاكفين نجد وي صح العاكفين نجد وي داك في الحرم جا حرم جا حرم مك العقوف ولا اعتكاف موي موي مغا لن يتدى داك بل موي وع داك وأنتم تنبير مميين عاكفون وي داك نجد في المساجد كون داك جي وقدي ديك بعد دي لمي تكي موي اعتكاف سلموا بعض موضع والطائفين أقوي وريا العاكفين نجد وي داك نجد وي صح اعتكاف قم قوة موي تقوى جاك جا دفعين دفنان جرى جامو يالا جر جلي جانغ القرآن تدو يالا في الحرم تا حرم مك ماي گن انك نك يا قاضي بيدال نعما امو مروم نيت nga ko xamne نعما امول مروم من ko xamne يحتكم دفنا اتو اليه جمتي موم وقير قاض يا گن دي اب قاضي حكم باب اتنا في الاعاريب تي كوكوي عربي الاعراب mom lañuy jamu moy arab yi dekk ci kaw gi sukanul badiya di samu gilem ak xar ak nak ñom lañuy tuddé arabé bari na lol ci alquran qalatil a'rab amanna wa jaa al mu'adhdhiruna min al a'rab wa min ahli al madinati wa min man hawlakum min al a'rab ni len wor ci ay arab bari na arab dal budé kenn dañ nan arabiyu ab arabiyu arab nak dañ koy jamawat muy aarib aarib boba day nek siqatu muntahal jumu'i fala day talub tagu jamu muno ko jamawat lanen كن وخير قاض يا ينجن دي قاضي حكم ببأتنا في الأعاريب فاسلم يال نغا موت ودوم يال نغا صح دوما النعام والنعم يال نغا صح دوما النعام كم صحوك با فيك بومني وعنعامتو جمع بموي نعام موي با والنعام أجرغي gelam yek nak yek xar yek bay yep moy naam bona xanam gatta gatta manam moy jurgu gatta gi xar ak bay dong la waye bona naam nak xar ak bay ak naga gelam yep moy jurgi xam nga lim wax da wa khayru qadin fil aarib hakam faslam wadum dawman naami wan naam nang fi sax ni fi baye sax ak ni fi juri sax manam fi dañ fi yagge lol te jamono yagge batay ni fi ila ko wax fa ajaba mutantu min ghayri rawiya ci lodul muy khalat wala aqd niyya du tiagene fasiyene wa qal munema juzita an shukrika khayran ya ibn am juzita khayran juzita yalna fayef la khayran aw yu juzita yalna fayef la jazakallahu khayran juzita tari nek naib faal bi gëna bo defé fi'l bi muy mamnu lil majhul juzita khayran yalna fayef la aw yu an shukrika wal istakanta tianta gi ma sant ni yalna yalla fayla ci aw yu yabna am yo sama doomi bay tax ir ngir lasto astawdibu det may yeyo shukran tianta yultazam gok defna warlu ko ndax man sama ligey dong la def yeyo ma tianta sharrul anam ki yesti binde fi man moy ko xamne idas tuqdi ndem sakof nako atelo bala mu togn ki yes ci nit ni moy kuñi atelo muy togn kuñi atelo ba nopi bala mu togn yonent bi waxna ne al qudatu salasa atikat yeb ñet lañ ñaar ñi safar lañ jëm kenn rek ki demal jana ki xam deug tay até deug kep mo jëm aljana waye ki até ta xamul amul lu mu até lu mu atewut comme mi até ta xamul rek safar la jëm ki xam deug jenga yit safar la jëm
sharrul anami man isat tuqdi zalam suma man top ko xamne usturi samulof nako nenañ ko samal falam yar'a samul al huram warmaya fadani ñaar ñi moy ki ñatlo muy togn ak kuñ samulo samut nam jaado ki ñi yedef lo ba nopi muy nogut ñam yedef ñaar ñi wal kalbu ak ab dawkat ab kalbu sawaw no way yam walañ fi xiyam ci voleur ben lañ suma innahu top nako mom nafadha wayalna bayna yadayya sama karam man ko xamne sallama jebalna annaqata gelem gu jigen ga ilayya jeme ci man mu bole ma kuma jox gelem ga walam yam tanna te manul ñaul alay ci man ñaax la tubtilu sadaqatikum bil manni manu moy defal nit aw teranga defal nit teranga defal ko lu baax ba nopi wolbati ko diko wonne mala defal nangam bu duto nak man nangam la waja defon abal khartam be reeyum sol waja sol ko reey japp ko rafet lol mu tok ci xewa waja di ñew yere rafet ñep diko ciow ngir lam sol muy wok ñam dédal na len mako abal mo ka abalon waji re ñu dajé mom ci xaw fo waji bëgg tok mu ne ko bul tok fi da nga taxal sama yere diku yu doy war yu bon yoy yépp ci buntam mënnu la lool day yaq jëf sarah wala dimbalé ni defal ko lu baax ba nopi dañu sentu fayu yalla waye diko mënnu boko dafa yaq jëf jala tubtilu sadaqatikum bil manni wala dha amna ñu doon bëgg mënnu yaron rasul sallallahu alayhi wasallam diko wone yow kat bu duto nak ñun sa diina ji du taxaw ñola wuyu ñola jappalé ño nangam alquran addu ne muhammad qulna len la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman yalla mi len jubal kay tek len ci yonu jubbi yonu ta ay kay mo len wara mannu yeen dañ leen dimbalé yeen dañ leen wara mannu ngeen di mannu la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum yalla ci bopam mannu na jaamam yi rawat na way gam yi laqad mannallahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan bu ko neexon bay len ñu sanku de dem at safara naka mu tanab yonentum yebal ci ñom mu jaaral len ci yonu ngi motax mu mannu len sumay no nafadha bayna yadaya man sallama naqata ilayya walam yamtanna tanya'ul alayya farahtu magontu najihal arab diku faju hajo sama hajo fajuna baatu hajo nak xam nga arab yi wala fi ngi sacc ci ban arab rek al haja wala yolof lay wax shu'la batay shu'la moy nangam shu'la bari yeb arab la farahtu najihal arab ajru didiri dayla tarab mbiccem sigire ma ngi dox do aynu ko kontane kuy diri mbiccem sigire wa aqulu manan ya lal ajab ya lal ajab kimtan ma ngi yemu summa qala top mu wax mune wa hadhihi li ya ulil albab yen borom xeli mi'yarul adab moy natukayu adabi li moy mi'yar moy natukayu adab al albab moy jamu al lubu wa anshada musaddad mulghizan bi aji tah fi dulab الدولاب كلمه فارسيه لا مانام بات بي الدواليب لا نكاي جامو دانيو واخ الدولاب ولا الدولاب ديكو جامو الدواليب جانغون كوكو تا بنتيري المقدمه العزيه qaytu rotu kay la nak manam niñ koy sharaaye dafa melni lu melni abak donde wut nak baati bag yi nga xam lu melni abak la dañ ciy genné ndox ci dex gi wala ci ten bi wajafin wa huwa mawsulun wasulun laysa bil jafi
غريق بارز فاعجب له من راسب طافي من وجاف برنا أجي بيتشنغل نمغو يجابيو وهو تفك كو بيتشنغل مير موي كوكو باي لما جفا أجفانها طيف الكرا جا إنو دريلو bettingal diu bettingal na moy bayina ma wo hote mom mawsulun kun jokula wasulun ab joka kon la kun kay bettingalun laysa bil jafi det mu aji bettingal lam saxlon daknako fek luñu djublo wax rek moy wajafin aji fendi lu wow wo huwa mawsulun wasulun laysa bil jafi du aji bettingal ndax dawlap namuy mel da am ñaari wala da am wetu kaw ak wetu suuf ghariqun aje labla boko dugule ci bir tan ba wala ci deega barizun aje fegn la legle mu labnu ci bir legle mu genn fi di fegn ci kaw fa'jabi yamul lahu ñal ko min rasibin ci aje dit tafi aje fey remu dip ci bir ndox mi legle mu fey ci kaw amna ci giire arab yi banu rasib ak banu tafawa la netli kat bu doon wax ne dañ doon xëccoo ben xalé xalé bi wa banu rasib nak ñom la bok banu tafawa nak ñom la bok dem ci ben bur mu at len fekk fa fukahi bu qaramu ku bari ay kaf ne bur bi xalé bi lañ ko tan ci bir geej bi fa in rasaba fa min bani rasib wa in tafafa fa min bani tafawa bu labé rek ci banu rasib la wa illa banu tafawa la bok ngir retan lo bur ba ak ñeko don deglu rek yasuhu dana yolal dumu'a mahdumin rongani kuñu goti wa yahdimu dana goti hadma mitla fi goti ab sanka kon sahha yalna waye xam nga bat la bo xam dañ ci gende ko ak ta'addi motax fi muta'addi la fi yasuhu dana yolal sahha yolna wala sahha yolalna ram ci ba dara bi nga jang waqafa ta'awna lazim wala waqafa ta'awalna mutaaddi yasuhu dana yolal dumu'a mahdumin mahdum moy ko am dañ ko togn nogutu ko comme koka namuy joye ronk ñu mel non lay yolal muy bag bi bo roté bam fess boy genné koñ yi day tok ndox man luy turong ويهدم دنا غوتي هدم مطلاف غوتيك اب سانكا كون مطلاف مو مفعال مي كثير الاطلاف وتحشا دفنا راغال منو تي مام حدته نيو كام ولكن واي قلبو خلم بسافين اجي سل لا نتي بيرم لا جوبو جو قلبو موي ندخما قال عارفنا فلم ما رشق بيم جامي bil qamsi ci juromi tax alati yi nga xamne nasaqa toftale nako falamma rashaqa bim jame bil qams alati nasaq qala ya qawmi mun ya qawmi yen nit ni tadabbaru setantal len hadhihi al qams juromi waqidu faslan alayha ti ñom al qamsa juromi baram kont len ben ñaar ñet ñent jurom da ngeen setantal summa ra'yakum top ngeen indi sen khalat summa ra'yakum top ngeen andil ma sen khalat wadamma dhayli ak ngeen tapé mbicc dem waye bu len ne ay ma yokal len awil isdiada wala sako doli ko min hadal kayli ci nat bi nit ñi nak taxay neex na len motax ñu ne ko yokale len juroom donte juroom yi mënu ko firi xal haris neena fastafazat mu wayaflo al qawma nit ñi shahwatu ziyada sopu doliga banu doliga hala ma andak la xamne ushribu jaadhef na len ko minal baladati ci gatakhel wa ushriba fi qulubihim al'ajl ñu jaxé
ushribu jaal sef nalen ko min al balad ci gatakhel ba munu ñu xam juroomi taay fa qalu lahu ñu ne ko inna wuqufana nak suñu taaw duna haddika wali sadayo ñu taaw ta indo li nga bëgg indi mu yenen juroomi la yufhimuna lolu mom danañu wedam lo danañu nopi lo duñu am luñuy wax anistirai zandika wali sakotal ba leer lo sa doju bi zand xam nga ko muy ñaari doju yi nga xamne bo ko xlanté mu genné xoyantanu sawara wastishfa fi firandik ak sentu sa teug manam kon dal liñ bëgg jëlé ci yow liñ bëgg dégg ci yow yépp bo demul baag ci dayo ba duñ ko dégg fa in atmamta bo matale 10 fuk dafa iqtibas indi alquran fa in atmamta 10 bo matale fuk yonent yalla shuaib wa yonent yalla musa alayhi assalam fa min andika ci yow la bayiko manam bu la nexé shuaib dafa sharto musa dag may samal djroom ñetti at uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an tajurani samaniya hijaj djroom ñetti hat selu ba de hajjatun hijajun hijaj moy ay at amun at awam sanatun sinun way hijaj batay moy ay at fayna admam 10 famina andika lolu shaybu sartlon musa ne ko nak bu la ne ag def fuk yunus radhiyallahu anhu xamal nañu ne musa la gëna mat la def moy fuk fukki at la samal shaybu fayna admam 10 famina andika fahtazza mu gëssamu nak xamne kon limi wax interesse nañu legi mu gëssamu ihtizaza man gëssamu ko xamne falaja digina sahmo ab ciram kuñ doon seddelé jox ko lu cir bu reey reey namuy gëssamo wan qazala dok qasmo adversaram aji xulom ab xulo walem kuy xulok nit ba nopi loko amatul lu mi wax namuy gëssamo suma ftata atop mu ubbe ko an nutqa wahja bil basmala bismillahir rahmanir rahim wa anshada musaddamul ghizan di tax fil muzammala muzammala moy bido bi nga jël sako ñaw ko ngir sarale ko am ndox di toyal sako bi jamono june bu yagge rek ndox mi ci bir bi non bi day sedd ya ayyuhal muzammil xam nga ko mune wa masruratin ma'mumatin tula dhahriha wa ma hiya tadri masruru wala al-ghamu wa masruratin barina kun beglo ma'mumatin kun jaqlo tula dhahriha diru jamono wa ma hayat den mom tadri moy xam masrur luy bekte wala al gham du tagen luy njaxre tana khut gi nu maname xamne kon baat yi amna la len dum ci lem lu bokku la li ngay ñeek japp yow lim bëgg wax deug deug moy wa masruratin barna luñ defal ab jumbax surra xam nga bidon bi boko day ñawit amna bën bën fi ngay sot ndox bi kenn duko ñawale lolu jubbi ci jumbax bi ma'mumatin ma'mumatin moy kuñu mur sutural ko moy sako bi ngi ñawé tula dhahriha foko fek gu deg ba ci xwangon ñango muré sako walé kuma hay tadri masrur wala xam xamul lay mbek tek ñakar ndax amul xel tuqarrabu defna jégel ko ahyanan ay jamono li ajli janin ya ngir mbémuram ma janin moy dom jene ci biiru bi ayam ju dogul ndox ma ne ci biir motax ñukoy jégel mune wa kam waladin barina dom jo xamne lawlahu bu duto nak mom tulqat fasef al um ndayja batu walat lu mata xam la xam nga arab day wax ibnu muy dombu gor di wax bintu muy dombu jigen bu waxe walat nak moy dom mutlaqan gor ak jigen ngoni ngana lepp day duuji ben watu ba'du defna soril ko ahyanan ay jamono leg lay ñu jegel ko li ajli jarinha waye leg lay ñu soril ko wama halatu sopeku nahadu ag jam ta namelo namel rek sopeku lutax ñukoy soril way ibadu man soril ko xamne lamé sal soppekul aawdu wa gëjëm lool bul mu toñ la ko xam soppekul kay namelo namel ndax ñukoy soril bahr wi xam nga ko bahru tawil la fa'ulun mabaa'il iba qasura bu gatte al-laylu guddi ustulidha ne'lof wisalu ha jokom bu guddi gatte kinaay la ci jamono tangay
jamono guddigi day yag moy jam kinaay jamono sedd wayen taala motax mu ne bu guddigi yagge nak sedd ken solul ndox mu sedd fal i'radu daddu an wasli awri joko mom nu'mun qawla la ñal nako malbasun absol badin bo xamne aji feñ la aniqun bu yeme mubattanun bun biral ñanga def ci biram bima ci lo xamne yuz dara yi def nako xeb lakin waye lima ñal la nga xamne yuz dara def na xeb ko al hukm ate wala al hukm hikma wa manam la na ci bir dafa melni xam nga ndox ni ñi amuluñ ko solo joxon ko ter bu reey bu ngay jaay xarim ko jaay lu cher lol te muy lu ama am solo nak lo xamne bu fi ñakoon rek aduna tukki selu mo baade lol moy taawu tay summa kashara top mu sign an an yabi wal sallam ya as-sufri yuson ya al asfar re digen lan safrao jam'u bi sufru wa anshada musadda mulghadan di aji tahfiz dhufr ti weh legi musin neena bañam ya bañi kawla gamé feñ ana an yabi as-sufri bañi kawla gamé bañi son bañu kadam yi wa anshada mulghadan fi dhufr ni am fof summa kashara top musin an an yabi walis bañam ya as-sufri yadi way gal bañu son ya wa anshada musadda mulghizan di aji tahfiz dhufri ti weh an yab moy ay sel xam nga bañ ay xaj la amna ay nawajiz am ay an yab am awarid la borom bana don wax tajlu wa awarid dhi dhalmin idha ibtasamat ka annaha munhalun birrahi ma'luru munewa marhu bi shaba bari na kuñ ragal ñawk namin ko xamne aji magala di yok wama yaratu sammu du farlum lek wala yashrab du nan yura def na gis ko fil ashri ci fukki fan yi ñeek ci wëru tabaski du nan nahri walis bisul lajba fasma degal wasfo melokanam wajab ta nga yemu lol moy taxawé lolou ñu ragal ak ñawka muy mag moy aw wex ta du lek du nan yura def na gis ko fil ashri ci fukki baram du nan nahri walis potax watadu sahwe fasma wasfa wa'jab kon banen taagi non summa taghazara top murak mu khole ciatu batam taghazara al-ifrit kam rogu njoma hifrun mom lañi balaxal tegugo fi'litun mu ifritun wa anshada musaddam mulghizan di aji tah fi taqatil kibrit ci branu almat almat xam nga ko bant bi kibrit nak ci tosan mom moy mbellama xamna ci lañuy liggey ba mu nek almat boko sey mu tak mom lay waxna wama mahquratun ana lan moy luñuy xeb lu xebula mom almat tudna defna jegal ko buñ ko soxla wa tuxa defna sorel ko buñ ko soxlawul waye wama minha dedd nek mom budun pexel te lu am solo la ken mun ko ñak mo ni jox safara idha fakarta bo khalaté la ra'sani mushtabihani amna ñaari bop yi ndiro am brain yi jamono yi ñeke ñaari wal yep moy am pusan bi boko se mu tak la ra'sani mushtabihani jiddan waye wa kullun minhumma bu mut ñaari walay deddun safan la non la li akhi ñen bokam ndax bu ca lak la kale bokuma salamu baala mune mbir la mo xamne tu'azzabu def nako mbugal lak ko inhumma dem ñaari bop ya qudiba ri'if na len moy bu ci passan bu nekke buñ amul lol nak du amutu njarin watul kha def neenal ko idha alima buñ ñake al qidaba ri'u la tu'addif ko konté mu ñewat summa taqammata top mu mer taqammutal kharmi kem meru kuy la kem meru kuy ba
وانشد مصد ملغزن دي جح في حلب الكرمي تي رتيتو رسن رسن بنكو رتي بنجيني مين مي مينك سانجرا وي سانجرا سوزو سابو سابيكو بنك قلو dene gar day dal di nek lu lab lu dagan mo tax ni ma sheyun lan moy dara lo xamne idha fasada bu yaqo dagan na fasa da dagan na fasu da tahawala sapeku ghayhu ak bewam rashadan di njub wayn huwa ndem mom raqa yemina aw safan bu baxay ay melokanam yeme asara mu jeex ashara aw hay ndax ko gona ndagay mande haytu bra fu feñe bu yaqo nak ci lay dora bax zakiyul arq aji sel ciosan la waliduhu way juram wa parce que rasan lu dagan la lu bax lu am jarign la waye dom ji mu jur muy sangr nak baxul motam ne way juram dafa bax lol walakin waye bi sabanna ma walada lamu jur motam ben yahud bi nan sangram asna gane ji ben julit ben borom xam xam bo xamne hakim wala julit ba ko gane nan yahud ba jox ko rasan mu lek ayna plo bala yahud ba xelel ko sangara muneko duko nan ndax li dafa haram islam nangugo yahud bi nako yendal sen julit yen julini sen dine gi ak ay tanaqudam naka ngay lekke rasin bi ne do nan sangar ci te wornal ne sangar ci rasin la bayiko nun day je baay dom ji baaxul julit bu jox ko misal mu jege neko sa soxna ci da nga sey ak mom waye dom ji mu jur do sey ak mom lutax mu dagan jew nga sey ak soxna ci te lim jur muy dom ji dagamul ci yow ka balik rek rena rek sangr fa buhita alladhi kafar summa atadada top mu bokku ci peregam asa tasiyare yato doxga yato muy yor buy tukki dem wan shada musaddamul ghizan daji tax fi tayar tayar moy ab nat ab pese wakay ab balance waaw legi mi ngi jaral ay bagasam di len wonne bi moy mujjuba ma ngi dem legi tayar dafa xawon dañ koy liggey mu melni am picc ci lañuy pese wurus mune wadi tayshatin barina borom ak toy shaqho genna walam ga mailun aji jengala wayo ma abo aybalut ko haqlun ben aji khalu bihima ti lutax wet ge jeng gi jengul lol ken aybaluko ci ndax non la wara mel mana def ligeyam pese o kay bi ñaare borom bitik bi da koy tek ci ko comptoir bi mo ra yura def na gis ko awran ba faw fawqa aliya ci kaw tabali boutique bi aliya moy li boutique bi di tim non ci tegen bagage kama yaqtali toujours mi ngi kawé na ci kaw fofu kama yaqtali comme namuy kawé al malikul adil bur bu mandu tafawa yemo la day fa mom al hasadat wa nudaru ak wurus loko tegal rek mu fetal la ne la nangam la wama sawi to warte yemo al haqq wal batil wa a'jabu awsafi la gani yemi ci melo mom in nadarta bo xole kama yanzuru comme namuy xole al kayyis aji ñawja al fadil kayji gan la gëna yéme ci mom moy taradul qusumi gëremanté koy xloé bi ci ma hagan ma jatté buñu wéranté li kilo la wala libar la wala ñaari kilo la buñu démé mom buñu pécé lu mu wax rek loolu la ñëpp di d'accord té mom gënal ak dafa jéng wa xalaar bo tamir mom xamnañ al no maylu aj jéng la té bu até ñu gërem loolu moy chaawé gañi li xalaat fa dhallat yandu al afkaru khalaat ya fa dhallat yendo al afkar khalaat tahim di gelem fi awdiyatil awham ti quri def defeyi al awham moy jamu al wahm lunen yo khalaat watajulu ni wandelu jawalanal mustaham ni wandelu kem wandelu al mustaham moy ku tegga ku xamne dafa gelem di dem xamul fum dem fa ko xam dafa sop ba ab xalam di beug dem nekatu fi ila an talaba yaga al amru dirba wa hashasa ping ler nanni al kamadu njaqara falamma raahum bam len gise yaznidun ñay koccel ay dajibe
waye wala nara der sawara wala sana der leer wa yaqduna ngay passé annara beccuk bi yebil munata mebedia qala ya qawmi ila ma bakan tanzurun wa ila ma bakan tanzuruna ngendi muñandiko ila ma bakan tanzuruna ngendi xol di setantal ngendi xol waxta ma bakan tanzuruna la defi muñal len alam yani qana dafa jotut lakum ñelen istirajul khabi ngen sako gennelu nabuli aw wala bok ngen nangule lot ngen istislamul khabi nango womatu ku dofe woné ngen nangule yeen ay dof ngen limal len tax mom len je xam dara faqalu gal faqalu la ñune ko tallahi laqad a'wasta indingalu jafé laqad a'wasta jafel nga atayta bil awis wa nasata sampu nga asharaka fir faqanasta ngerebu re rebe ta jog mom japp nga ñu nangu nañ fatahakam atel kayfa shita lula num la sobe waal lo beug rek ñu defal lako ngir nga tekkem ñu jaxay wa huz laqal al ghunma manga wasita ak daraja dang fi jele dara ta dañ la yem fa farada mu dogal an kulli mu'amman walis lepp luñ gumbal fardan ab cer mu ne ben jaxbu ne nangam ngeen ma ci fay tana tew nak legi wasta'la so musa ko jago minhum tukay ñom naddan muy lu tew ايتوني به استعلسه لنفسي واستعلسه منه النضاء ثم فتح طقمه بالاقفال قمبيا جمع قفل مو ابي قمبي موي مو ليرال تاعي ووسما مو ماندارغال الاعفال دابا يي ديفلو الماندارغيا الاعفال موي دابا يي خامني كين ديفلو لين بن ماندارغ بن خامي مو جينا ماندارغال ييب مان ليپ لا ليرال wa hawala musa ko lay jufala cial mu beug daw dem waya fa atlaqa aju bihi ci mom midrahul qawmi kilifa ak nitnya wa qala lahu muniko la lubsata det lent baadal yomi bala nga dem ke dag ñu xam dag ñu way way kan kon fastantib askanul wal sa askan qabla al intiraq ñeek boy wa habha jappel wax gi ñi wax yaay kan sa askan nang ko jappe muy mutata talaq yobul fasay yal qur'an di ngey bu ngeen fasay digeen fa matti'uhunna وصرحوهن صراحا جميلا يو بلا نيو فاسل دم دال موتان يوبل بي ني جوخ موي nga xalon yaay kan فاطرخ موسى حتى قلنا باوخنا ني مريب ادي سيك ساك لول سمان شر توك مسد ودمت ميرو مو خاج مجيب ادي ويلا مشد اندك ماغي جوي انا فاطرق مو سنگيم سغ سغينو كروس ولا كو ام لو hatta qulna ba waxnañ ne mom day muribun aji sik sak la summa an shada top musadd mu yekati bayit wa damu tambir mom ronxaj ba mujibun aji wuyula magay tour ay ronxañam di joy mune saruju matli'u shamsi wa rab'u lahwi wa unsi لكن حرمت نعيمي بها ولذة نفسي مستفعل فاعل سروج سروج مطلع الشمس موي فنكو كايو سما جنت موي سما دك بيغا خامني فوفا لا جودو موي مطلع الشمس وربع لهوي موي باكوم موي باكوب سما فوخ وونسي اك سما ويتال لكن واي deuk la bo xamne hurimtu qanifna ma na'imi sama qiwal biha tamam waladhata nafsi akbanne usama bakan deuk la bo xamne ñak nako qiwal ga ak lamuy neex neex dal ay non ñew nañ nangu deuk ba daqku ñu ñafa dekon ñu genn wa'tabu i'tada moy wetena wa'tabu mo wete anha walis sarut اعترابا دعندم اكتم رانك امر وعلنا يومي سماتي وامسي اكسما ديمبو بما فجوه بلغي لما كو ويتي موي غربا اك دعندم رك دي دوند دوند بو وخ مالي دد نيلما مقر سعواي بارض تبن صوف امول بن دك تي كو صوف بو خمنا امنا فاب سعواي
ولا قرار دتاغنا اكصح لعنسي نيل سما گلم گو دگرگي العنس موي الناقه الناقه الصلبه القويه گلم گو دگرگو ام كاتن يوما ابس بالنجد ماغا نجد ويوما بنن بس بالشام ماغا شام والضحي ماغي يور يور وامسي ماغي غوند الضحى ولا امسى نيوم لا اندي سن مضارع موي الضحي وامسي تاي ماغا نجد صبح ماغا شام ازجي ماغي ماغا الزمان جمانو بقوت تي دوند بو خامني منغص بنو نغل مستقص بنو قبل ماغي مانغا جامونو جي دي دوند بو نخب خيبو ولا ابيت دوما فنان وعندي تمبير موم نكنا في من فالسون اب كوبر دوما فنانو بن درم ننا بن كوبر دوما كو فنانو ومن لي انا كان موماي نيل بي فالس جي كوبر انا فن لاكوي جيلي مني ومن يعيش كوي دوندو مثل عيشي كم سما دوندو بي باع جاينا الحياه دوندو بي بباخسن تي واغنيكو تي مانكي وشروه بثمن بخس تا سوره يوسف عليه السلام ليلا توندو ثم انه طبنا كموم اعتبنا بقنا تي تولوك بيرم قلا ستنادي piriti wursuwe tan na ci wursuwa la ci gëna sel gën ci apiré mu tibbu jël wan nadara mu genn daari bandi aji dhuh fil ardi nadara nuduran moy kharaja wa daraba ra'sahu wa nadara mu genna dem dari bande aji dox fil ardi ci souf xam nga daraba bu ci fi topé daraba fil ardi moy doxna magay dox ci souf ci dem magay tukki jang nga ko ci alquran alima an sayakunu minkum marda wa aqaruna yadribuna fil ardi yadribuna fil ardi moy dañuy tukki dañuy dox ci souf batay wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah wa idha darabtum bu ngeen de tukki bu ngeen de dox fil ardi ci souf mu wutek baraba bu ca an topon afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin wa dañ len du moy dañ len won gannaaw daraba an kadha wa kadha bude daraba ji nga xam nak mutaaddiyan daraba kafa wa kafa moy dor aywa dañuy wax daraba asad sampuna abaras wala yu mel non batay nga bayiko xel motax batu arab danaka day dug ci bir wax rek do ra am tire fa nashadnahu ñu yebane ko sakku ci mom an yauda mu delu ne ko nañu wat wa asnayna ñu reeyal xéral laho ñel ko al wumu da dehal ko dig ko ay dig yu reey ngir na ñewat waye fala dedet wa abik gën na ci sabay ma ngi gën ci sabay waxi adib la rek waye jublul qasam deug deug ndax xam nga ngeñ deug deug ci sharia al haram gën ci dudul yalla fala wa abika ma raja'a delul wala targhib du tagana xamem logo laho ñel ko naja'a di faj dara lañ ko doon xamem lo ci pur bu ñewate jarignul dara Abu Zaid lol moy jikom fum jere dar rek parena ko mom fanen lay wori waye du fa ñewat